sa ginnaaw bandang yaa tàngal café joxu ba mu saf joxu ñu naan keneen tàngal café. salaamaaleykum yéen a ngi suivre si Yaay Dib TV mi ngi nii télé bu bees tàq léegi nag dañuy dem yee gars yi ñu ndekki. Right now is like morning and we're gonna go wake up everybody for the breakfast time. Is the workshop excellent 2019. Let's go for the student, wake them up. Let's go. Hello everybody. You here, you up. Breakfast time, yes I. Okay, we're gonna go to here. Breakfast time. You up? Everybody, I'm chasing you, man. We have to do it. Come on, breakfast time. If not, it's gonna be cold. And we don't want that. Maria, look at Maria. See you soon. So now, let's go upstairs. I think somebody are upstairs on the rooftop. Let's go. Hello. Hello. It's time for breakfast time. This is Barbara. This is Enid. Hey. Yeah, they're here, yeah? So now, breakfast is going to be in 2 minutes. We'll be there. Okay? Yes. Look at that. Beautiful, beautiful here. Beautiful here. See you soon, yeah? See you soon. Wow. It's up. It's like a bonkers. This girl, oh my God. She's here. She's here right now. I'm a barrel of laughs compared to you. Okay, let's go downstairs. Let's go down. Breakfast time! waaw sant nañ ñëpp waaw di bëggee ñëpp waaw breakfast time daal mu ngi nii dafa xew waaw nga chimiw ay la ilaha illa lamp faal lii de laa def lii la lamp lii de la ñuy def. waaw ak groupe Yaay Dib TV. waaw dara du mu doy bay des barke Serigne Touba lii daal. waaw chaque année lii la ñuy def. def suñuy mbaax def suñuy yëf def suñuy façon. tubaab bi kontaan ñëpp kontaan. te affaire yi yemul waaw. mais te affaire yi yemul nag ci Europe rek de. Afrique gépp dañuy ñëw moo tax ma naan yaa xew ci jamono yaa fi ling yëgal jamono defar jamono Yaay Dib TV boo tëddee nelawal sa ginnaaw bandang yaa tàngal café joxu ba mu saf joxu ñu naan keneen tàngal caféem kaani ba mu saf ñu wàccal ko fa doo naan duma naan te ñu àndal dugoo noom taas mbax rek Yaay Dib TV Yaay Dib TV taas mbax rek ñu dem séddali xewal bi rek ndekki li pare na ndekki ay waay ndekki pare na ay xanaa neex ay yaay ndekki pare na ooy xanaa saf ndekki wuy sama ndey ndekki pare na ooy xanaa neex ndekki wuy yaay ndekki li pare na déggal loolu yow hi everybody you good sala ndekki bi pare na kii kala waay Fama dama bana Over there, boy. Quite nice. Wow. xarit sama doomu nday ndekki bi pare na ndekki bi pare na Papa Demba cey xool lii rek ndekki bi pare na ndekki bi pare na ndekki bi pare na we all up, but I think there is somebody here. There must be somebody here. Let's see. Breakfast time. Oh, you up? Oh my God, you look beautiful. Thank you. How are you? I'm so good. You good? You good? Breakfast is ready now. I'm ready for breakfast. I'm coming. Ready? Yes. Wow. So now we all here. You can see all the beautiful ladies and beautiful man having breakfast time. So now I'm gonna introduce you like
great singer. So just listen. I'm not gonna say nothing. Just see and listen. Your dreams reflect your heart's desires, waiting patiently to fruition. And if your life is ruled by vulnerabilities, how will you ever allow yourself to reign? So open wide and you will see, and you will feel ready to receive. Yeah, your will has spoken. Yeah. So open wide and you will see, and you will feel ready to receive. Yeah, your will has spoken. Amazing. So now let's have breakfast. am na benn élève Aba nee na xëy na mu ñëw ci tuuri wala tàmbali. Ah, ok. Belisa. Xaaral ma dugal lii rek yow après nga lii. Jox ma buta. Ça va bien. Eh, jox ko bouteille. Ambay moo dugal lii. Studio. Ambay be. Waaw. Numérique bi nag mooy lii. Ànd dafa ànd quoi. Bariwul ay bagages. Dafa dem simple. Oui. Faut le all the time. One of my friends. Scared of me. I'm not like this. Hand is good. Your dreams reflect your heart's desires, waiting patiently to fruition. And if your life is ruled by vulnerabilities, how will you ever allow yourself to reign? So open wide and you will see, and you will feel ready to receive. Yeah, your will has spoken. Yeah.